dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi siiwul seen bi di Albasir TV maa ngi leen di nuyu te leen ziare bu baax te di leen dalal jàmm seen bi dañ la wax ne bu dee yaa ngi doo gis seen vidéo mën ngaa abonné ci seen bi te xam ne seen bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. L'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave patriote yi Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee jamono jii may wax ak yéen di ko ñaanal suñu borom mu fëgg boppam te di wax ni patriote yi seetaan ngeen président Ousmane Sonko trop ñun moom jaaxle lañ am ak tiit ci patriote gi seetaan gi nga xamante ne seetaan nañ ko ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko lii moom bu dee neen patriote sénégalais li ëpp si ñoom ay warkat lañ xanaa du yéen doon wax buñ ko laalee boo ko laalee dina la dóor tey ñi ngi nii laal ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee ci ginnaaw 19 jours yi nga xamante ni toog na ko moom président Ousmane Sonko lekkul naa noonu muy grève de la faim boobu instant yi may wax ay mi ngi réanimation ku xam kuñ fa yónnee mooy koo xamante ni yaa ngi si diggante dund ak dee képp ko mën a ñaan na nga ko ne ñaan waaye képp ko mën a taxaw ak noo mën a taxawee ci mbir mi na nga jug taxawee ko lii de ëpp na trop lii de ëpp na waaye itam lii de ñaaw na trop patriote yéen ñi doon wax boo ko laalee dinañ la dóor ñi ngi nii laal nañ ko ba mi ngi ci diggante dund ak dee yéen ñëpp ba tey yéen a ngi toog yéen a ngi dem ci géej gi di féexlu yéen a ngi toog seen kër di lekk seen ceeb seetaan président Ousmane Sonko mi nga ni mooy seen avenir mi ngeen ni ci moom ngeen yaakaaree Sénégal baax ba faw kenn ci yéen sax jugul pour dem ca fa nga xamante ni fa lañ ko nekk pour ngeen manifester foofu pour ñu mën kaa bàyyi wala nangam yéen ñëpp yéen a ngi toog seen kër bare mu ngeen bëgg a gëmloon dañ leen a jekku ci wàllum xar fa xaw a nangam yéen ñëpp yéen a toog seen toogaay bopp ngeen ñi leen découragé la ba ci yéen a ngi toog sax ci TikTok yi naan ay di ngeen a faible di ngeen a ñàkk yaakaar ci seen réew seen avenir yi nii Macky Sall moom leen bëgg a xañ ngeen taxaw ni di ngeen koy may ci loolu noonu da ngeen xam ni ñi nga xamante ni ñoo doon wax naan Ousmane Sonko ku ñu war a rey la Ousmane Sonko dañ kaa war a rey Ousmane Sonko nañ ko rey noppalu ñooñu noonu seen loxo la Ousmane Sonko nekk loolu na ngeen ko xam ñi nga xamante ne ñoo pompoon Ousmane Sonko ci otoom le 16 février ñi ko pompoon Ousmane Sonko ci otoom pompe ko pompe boo xamante ni ci ginnaaw analyse yi ñu ci def ci laboratoire bu nekk France nee nañ pompe bi ku ñu ko pompe mën ngaa dee ci saa ñu bëggoon rey Ousmane Sonko boobu noonu jamono ji ma ak yow ñooñu noonu seen loxo ci la Ousmane Sonko nekk ba tey taxul yéen ñëpp yéen a ngi toog di seetaan yéen ñëpp a ngi seetaan lii de ñaan na trop waaye di ñaan rek président Ousmane Sonko suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko moom mi mën lépp yàlla na ko téyel boppam.